ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca gaynde Sénégal yi démb nag ñoo dóor waa Gambie ñetti bal ci dara loolu seen jongante bu njëkk ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bés bi la journée gaynde Sénégal yi kenn ñu doore seen CAN bi daal am na jom maa la ko wax de ndax dëgg nañu ne ñoom ñooy champion d'Afrique ginnaaw ndam lu rëy gu ñu am suñu kaw dëkkandoo yi di Gambie yëgle kaay groupe yi média bi ne Lamine Camara kay démb moo lakk jaaxi ñaari yoon ba noppi doon homme du match ginnaaw taxawaay gu rëy gu am ci jongante bi ndax gaynde yi démb kenn ñoo wane seen bopp dëgg la lay wax ni ci naaj bu tàng jëri terewul nag jàpp nañu waa Gambie duur leen ba ñu toore seen bopp Le Soleil ne gaynde Sénégal yi kay di champion d'Afrique yi li ñu dooree démb seen CAN bi daal baax na waaw Les Échos Sud Quotidien L'Observateur Le Quotidien Walfadjri ak L'As ne gaynde Sénégal yi kay démb job nañu job bi ba noppi daan waa Gambie ñetti ba ci dara lii Vox Populi ne ci naaj bu tàng jër nañu jongante mag ci Sénégal ak Gambie gi Sénégal jàpp Gambie dóor ko ñetti ba ci dara Aliou Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yi ci yëglekaay bi ne suñu jongante ak waa Gambie derby la woon te nag li waroon dëgg moo ñu am ci ndam dóor nañ ko léegi nag suñu gën ñu ngi ko teg ci jongante ñu dëgmal moom Aliou Cissé yamu ca ndax diggante Sénégal ak Gambie derby la Sénégal ak Guinée derby la Sénégal ak Cameroun derby la moom ay tactico ne doonte nag am na mbégte démb ci jongante bi terewul nag am na jubbantu yoo xam ne daal foo ñu indi ko ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw jongante démb Sénégal ak Gambie les écoles Aliou Cissé kay démb daa mel ni ko raxaaju ginnaaw jàppanteem ak capitaine bu équipe nationale bu Sénégal Kalidou Koulibaly wëlbatiku na Aliou Cissé jàppanteeg arbitre yi yëglekaay bi ne ñeneen a ngi am taxawaay bu rëy ci jongante Sénégal ak Gambie di staff médical bi ndax ci naaj bu tàng jër bi ñu doon football dikki démb ñoom nag ñoo lali pexe dëgg ba mbiri daal xaw a woyof ci gaynde Sénégal yi ginnaaw waxtu wi ñu jàpp doon football jongante bi yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg ginnaaw coow ñu doon ruumanal ci réew mi jëm ci diggante ministère des sports ak fédération bu Sénégal ñeel wàllu billet yi moom la jëm ci les écoles dara amu ci ndaxte ministère bi nee na coowal billet mësta joolu mu diggante fédération bi ministère bi ndaxte moom ministère bi nee na li gars yi di wax ak li am mel na ni yàlla ak yàlla ndax dara du ci dëgg le témoin ne Sadio Mané ki naataangoom kay nee na ginnaaw ndam li ñu am ci kaw Gambie léegi nag wan nañ ko ginnaaw dublu seen jongante seen diggante Cameroun mi sàpp neel démb diggam ak Guinée ndax ndam demul ndam dikkul l'observateur ne ginnaaw maxi bi nag démb diggante Sénégal ak Gambie lu xew mi rëy musiba dëgg nag moo am ci prison bu Mbour Géej ndax ginnaaw jongante bi nag ajubilé gars yi ay prisonniers ñu rëccee ci kaso bi ay waay lii tamit mbaa jàmm la ñoom candidat yi sampo seen dënd ci élection présidentielle yi la ci 2024 gi te kale ci parrainage bi nag ñoom ñëpp ñu ngay jébaane njiitu réew mi Macky Sall ak conseil constitutionnel ci kanamu union européenne ndaxte nag gars yi ñu ngay jébaane dëgg laa lay wax ni système de contrôle parrainage bi ndaxte ne nañ ko tegul ci dëgg tegul ci yoon l'évidence ne muy Aminata Touré Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf ñu àndal ñoom ñëpp génne nañu léegi seen xeex bi ci bitim réew Vox Populi inondation koy mën a am ci conseil constitutionnel ci kanamu juróom-ñaari kilifa yi fa nekk ndax ñoom 41 candidats yi yëpp nee nañu ñeent fukk ak benn plainte lu nar a jël teg ko ci ko conseil constitutionnel ak direction générale des élections mu ngi ñaaw de Walfadjri na ñoom gars yi ñu kare ci parrainage bi kay ñu ngay déroulé dëgg seen plan de guerre bi ñu sàpp ci réew mi ba ci bitim réew jaaree ko nag ci saisie instance internationale yi recours yi ak plainte yi ñu nar a jël teg ci kaw conseil constitutionnel ak direction générale des élections ndaxte nee nañu kon ginnaaw bi ñu leen saboté ci conseil constitutionnel lu ji njaag daal ñooma Bougane Gueye Dany ci Vox Populi ñu nangu mukk la lay wax ni njiitu réew mi Macky Sall di indi kaaw tëgg ci réew mi ndaxte mu njiital gëm sa bopp nee na lu toll ci juróom-ñeent téeméer junni nit yoo xam ne ay électeurs lañu te ñoom ñëpp gis ñu leen ci fichier électoral bi te nag nee na lii nag moo nar a indi coow lu rëy ci élection yi lé ci 2024 gi moom Bougane Gueye Dany ne lu ëpp ñaari fichier électoral moo amee nag fii ci Sénégal moo tax li daal duñ ko bàyyi mu sedd déedéet libération ne bu dee ñeen fukki candidat ak benn kay ñu nga nar a jël plainte teg ko ci kaw informaticien bu conseil constitutionnel ak direction générale des élections waxtu woowu Thierno Alassane Sall njiite république des valeurs fu mu jàppoon dal ba tey bàyyi ko ndax di nga tey ji la yóbbu recours ci conseil constitutionnel ginnaaw coowal ñaari nationalité yi jëp ci kaw doomu Abdoulaye Wade bii Karim Wade laas ne Thierno Alassane Sall kay fu mu jàppoon dal bàyyi ko ndax te ne mënoo am ñaari nationalité ba noppi bëgg a jiite réewum Sénégal ndax dal li yoon da koy aye li waral kon mën a dem ci conseil constitutionnel li ko tey ji ngir déposer recours bi ngir ñu leen ma dëgg ñaari nationalité yi jabaat yoo ngi jëm ci Karim Wade ibn Abdoulaye Wade bés bi le journée comme ni ko tas defee jëm ci Karim Wade waa coalition Benno Bokk Yaakaar tam ne daaxuñu leen sa diggante ak Bassirou Diomaye Faye ndax te ne ko waxtu mu ne mënees na ko kalaame ci kanamu conseil constitutionnel turbine yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg ci ay élection yoo xam ne contentieux yu bëri ñoo ci nar a amee kon lu ñu jëm yëgle kaay groupe des médias bi ne imam bi ñu jàppoon ak 3 milliards faux billets ak naataangoom ñoom ñëpp defeere nañ leen ni ki démb les éco ne ginnaaw jongante Sénégal Gambie ni ki démb ci waxi naan Nimzaat ay agresseur kon ñoo fa doon samp der dëgg am na sax benn étudiant boo xam ne gars yi dañ koo jàpp duma ko gaañ ko ba noppi jël li mu yor lii l'observateur ne ginnaaw ñetti at yoo xam ne Miss Sénégal amul na ci réew mi daan na dikkaat ci Sénégal ak innovation yu bëri yoo xam ne koy moo ko gunge yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne samp nañ benn comité consultatif te final national bi jàpp nañ ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci at wi ñu nekk ca Grand Théâtre National El Hadji Doudou Ndiaye Coumba Rose yëgle kaay bi ne coowal trafic visa yi jolli ci kaw Lac de Guiers numéro 2 waa ji ñu jàpp ne complice am la ba tey ji gisuñu ko ndax moom waa ji daa daw ab njool mi doy na war ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Tapha Tine ak Gaynde Guédiawaye gi Balla Gaye 2 léegi tey mu sotti ndax Baye Ndiaye borom alburax moo ko tëgg te ni tey ji lépp dina leer mu doon revanche dëgg ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine laas ne ñetti élèves yi Tivaouane la ñu fugg benn atu kaso ñoom ñetti ñëpp ndax ay appel vidéo yu doy waar lañu doon def jaare ko ci Facebook bi ba noppi wëlbatiku di chantage gars yi mais da ngay seet lool